asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki àddina bi tey nag bis bu rëy bi nga xamante ni Ahmadou suñu xarit bi moo ko daan defal ay waajuram di journée de prière bi nga xamante ni moom la daan def di ci ñaanal ay waajuram waaye nag di ci tabbal mboolem jullit daw waylu ji yi nga xamante ni ñoo jiitu ji tabaarakallahu ren nag ñu koy def le 9 mars incha allahu rabbi fële ca Thiès bokk yi ñuy wax ni képp kuy jullit képp koo xamante ni dégg nga annonce bi loolu mooy sa invitation di ci invité waa Tivaouane yëpp bàyyiwuñu kenn waaye di ci invité tamit waa Thiès yëpp fa nga xamante ni fa la koy defee waaye daal bokk yi ñu leen wax naan ren daal incha allahu rabbi bis bi ki nga xamante ni moom lañ ko parrainel muy ñaari soppeem di ñaari xaritam yoo xamante ni tabarkalla ku ne xam na seen diggante ak Amadou ki ci jiitu mooy kan mooy monsieur le maire Mouhamadou Diagne Sy Mbengue directeur HLM borom TBF waaye bokk yi nag mu koy parrainé nag keneen koo xamante ni xaritam la keneen koo xamante ni mbokk taalibeem la muy kan muy sëwru Kandji moom it ca parrain la bokk yi daal ñuy wax ni képp kuy autorité ku nekk ci dëkk bi Ahmadou mu ngi lay woo ci bisam boobu di le 9 mars di ci woo Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine waaye di ci woo Seynabou Gueye Touré di ci woo Abdou Ndéné Sall waaye di ci woo nag honorable député Yaya Diallo di ci woo képp kuy jullit ñu ngi leen di woo dañuy bàyyi rek ak nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane mu sànni ci ay kàddu mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi comme ni ko suñu mag suñu xarit suñu soppee alxaaji Mbengue Diop waxee bés baa ngi noonu di la 9 mars incha allahu ñu koy defee ca jaxaaw HLM Thiali ca jumaay Alpha Thiombane Amadou nag ko xam tabaarakallahu xam ni Thiès la juddoo waaye Tiwaawan gi la yaroo ñëw fi tabaarakallahu nekk ci daara ji di jàng ba kilifa yi di ko yebal ci ay programme kon nag bésam bi ñu ngi ñaan képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah nga ñëw fa ndax day ñaanal ay waajuram ca Thiès bés ba nag man seen mbokk taalibe di Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye ba Alhaaj Mbaye Donde may def animation ba ànd koog Pam Malick Mbaye waaye nag nee na ren invité d'honneur bi nag alxaaji dut kenn la mu ngi koy yëgal famille Mori Awa Kumba yëpp xam naa incha allahu moom dina ci dikk ki nga xam ni nag mooy def waxtaan bi di docteur Bachir Ngom waaye nag ki nga xam ni mooy sëtu Seydil Hadji Malick di borom usratul amin di caatu sëñ Abdoul Aziz Al Amin di Serigne Sidi Ahmed si mooy président bis ba kon le 9 mars ñu ñëpp ñu àndandoo mobilisé wu dem fekki Ahmadou Mbaye ca Thiès ñaanu waajuram wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu xam naa fi Cheikh Tidiane Mbaye daanele fa laay tàmbalee waa bis baa ngoogu nag ñu ngi koy defa foofu ca Thiès près de la mosquée Alpha Thiombane wax dëgg yàlla ñu ngi ci woo autorités yi nekk Thiès yëpp fàtte wuñu kenn waa Thiali préparé wu leen seen xarit son soppe al oustaz Ahmadou Mbaye mooy ñaanal ay wéjuram ki ci njëkk nag mooy alxaaji Massamba Mbaye ak alxaaji Rawxaan Mbaye lañ koy defal foofu sa Thiès ki koy taxawee nag di ko way nag le grand chanteur sama xarit sama soppe Cheikh Tidiane Mbaye mii moo koy taxawee ak ki nga xam ni mooy alxaaji Meng ñu gën koo xam ci Mame Ndokh TV moom mooy yor micro central bi kon ñi ngi woo ñëpp waa Thiès le 9 mars lañ koy defee incha allah bëccëg bi nag bu 9h jotee dinañ fa jàng kaamil boo xam ni dinañ ko yéene suñu wéejur yooyu ak képp koo xam ni rek waaye daw nga ñi ngi ñaanal ñëpp di ci woo ñëpp nag waa Thiès moo xam murid nga moo xam xaadir nga moo xam laayeen nga ak daayira yu nekk Thiès yëpp fàttewuñu kenn bis baa ngoog incha allah le 9 mars la mu tombeek samedi fee si jàkkee Alpha Thiombane di fàttali rek wax dëgg yàlla ki nga xam ni mooy kilifa gi waaye ñu ngi ci woo famille Mori Awa Kumba Mbaye yëpp nag bàyyiwuñu kenn waaye ki nga xam ne nag mooy xalifa Mame Mor Sarr Mbaye dëkk fee ca Thiali di imam Pam Mbaye ak rakkam alxaaji Bàcc Mbaye ñoom ñooy kilifa yi wax dëgg yàlla ñu ngi woo ñëpp incha allah ñu ngi yaakaar ñëpp seen ñaan incha allah ci bis boobu ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. fa Ahmadou mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu bis baa ngi noonu bis ba nag sunu sëriñ bu tedd boobu sunu sëriñ bu baax ba sëriñ Sidi Ahmed si moo koy présider kon usratu amin bu leen fa kenn jiitu mbokk yi mi ngi noonu le 9 mars incha allahu rabbi ci wetu jàkka Alpha Thiombane ñu ngi leen di woo ci bis boobu di bis boo xam bisu Seydina Mouhamad la bisu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif la waaye bisu Cheikh Seydil Hadji Malick la waaye bisu Cheikh Seydi Aboubacar Sy la ak njabootu Seydil Hadji Malick gépp ñu ngi leen ci woo le 9 mars incha allahu rabbi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen